bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa khayra qadimihim tasliman taslima waaw sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di sant bu baax sunu borom moom mi nga xam ne moo nu booleeg jëmm ji nga xam ne xéewal la ci ñun doon ko ci lislaam bi muy Seydina Aliou Seck xam naa wax ji mën na cee bañ a bari ndax wax dafa jafe rawatina ci jamono ji waaye daal bis bi moom liñ ciy wax mooy du bisu kenn bisu Seydina Aliou Seck la te loolu moom ñëpp xam nañ ko muy bis boo xam ne bis bu mat a fonk la ndax li tax bis bu mat a fonk la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boroom xam-xam yi saxal nañ ne fukki fan ak yaar ci la gane àdduna ci weeru rabiul awal muy weeru gàmm guddi fukki ak ñaareel ga kon tey rek maa ngi gis sax kuy bind di wax ne bu fekkee dañuy def al ixtifaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttaliku bis bi mu gane àdduna su dellusee kon war nañu fàttalikuwaat bis bi nga xam ne ci lañ ko jox tur bis boobu nag doon bis boo xam ne Seydina Aliou Seck ci la wàcc liggéey muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmm li tax suñ borom doxalee ko noonu it xikma la xikma bi mooy borom Daaru Salaam démb ñoo ngi dégg sunu baay Sëriñ Moustapha di ko wax ne ca daara ja la beree kër ndax daan na wax ne kun xaamilan wala takun mahmula kenn ku nekk dangaa war a fas yéene yor sa bopp ba xel yor ñeneen waaye bul def ci sam xel rek bàyyi xel ñi lay yor nee na ab gor wartu doxee noonu ndax loolu ak ñàkk njëriñ foofu la tàmbalee moom sëriñ bi daan na wax ne it man Ali de ku ñàkk njëriñ mënuma ci moom dara lu dul siin rek ñi yenu ko jëmee sa jaat ga mooy yenu ko ca jaat ga jëmee ca armeel ba daana wax ne nit daa war a am njëriñ bim xàmmee ko ci niñ ko mën a waxee ci waxiinu wolof ba jàng li mu war a jàng lépp ci la commencé di màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ci mboolem dëkk yi nga xam ne jaar na fa yépp ba ci Daaru Salaam wanaat gi nga xam ne fii la mujj mu sanc ko 1930 am fi fukki at ak benn 1941 ci la wàcc liggéey loolu mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul Madina rek bu guddi gi ñëwaan mu koy fonk lool daan ci soññee ñi nga xam ne wax nañ ne moom lañ yaakaar te aju ci moom ñi màggal guddi gi ci anam gu ñu ko mënee daane lañ ci soññi ñu bari ay dégg ci nett li ñuy wax ne su bis bi ñëwaan ba ñu gàmm ba noppi du tax mu bàyyi day continuer lu mu am ci xeeti teraanga da koy continuer di jox jaami yàlla yi ba bis bi dellusiwaat nga xam ne masalan ku ci gane woon àdduna bu bis bi dellusi dañuy wax ne ci lañ koy génte teewul nag bu ñu gàmmoo ba noppi dana yeewi jaami yàlla yi ne ku ci am yitte bëgg a dellu ji moom mën ngaa dellu moom du fi téye kenn waaye ku fi toog nag ngir xaar ba bis bi dellusi du la wax ne la mën ngaa dellu ci loolu la daan sax di continuer di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom weer wi mu gën a àdduna weer wi yëpp sax moo jaadu ci nit mu màggal ko waaye nag bis bi nga xam ne ci la gën a àdduna man da caa raw waaye bis yi ca sësit da caa raw suñ borom dimbale ko ci fayee ko bi ñu gàmmu ba bis ba dellu si mu wàcc ci liggéey muy fukki fan ak juróom-ñett bis boobu nag moom lañ wootee di ko ci fàttaliku di ko ñaanal di ñaanal mboolem jullit yi maanaam bis bi li cosaan li mooy yemuñu ko ci ñaanal Seydina Aliou Seck rek déedéet ndax lëggeel Seydina Aliou Seck wartu tàmbalee foofu yem ci moom rek déedéet ndax moom ci suñ jëmmi bopp moom ci boppam ni ko suñ borom bindee da koo bind mu doon xéewal la waa ji waxoon ne acheikhu ahmadu ni'matun awlaaha adil xalaaq rabbuha mawlaaha Sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne yàlla ko xéewali mbindee fi te kenn ku nekk xam ne ne am na cër ci sëriñ bi moom Seydina Aliou Seck loola tax suñu borom fayee ko
bu ñu gàmmoo bis bu déwél si mu wàcc ci liggéey njaboot gi woote ko di ko ci màggal di boobu ba léegi yàgg na. damaa mënul dogu ci ban at lañ commencé di ko màggal waaye xam naa ne bi mu fi bàyyi ko léegi moom 1941 ba 2022 bi boo ko doon xool juróom-ñett fukki at yi moom teg na moom. nga xam ne mën ngaa wax ne ci Sénégal moom boo génnee Touba teg mën ngaa wax ne dëkk bu njëkk a commencé màggal Daaru Salaam naar mën nga wax ne amul moom amul muy bis boo xam ne it képp koo xam ne ñëw nga ci lépp loo ci fas suñu borom mën na la ko defal loolu moom li gars yi di wax naan jarab naahu fa wajadnaahu haqqan wala fekk na maam mbir mi ñun natt nañ ko fekk nañ ko mu doon lu wér biñ koy natt it natt nañu ko ngir sikk sàkk ci sëriñ bi waaye dañ ko doon natt ngir xool suñ pas-pas fu mu toll ci sëriñ bi suñ pas-pas ñun lañ doon xool fu mu toll ci sëriñ bi waaye bi ñu ko nattoo gis nañ ne maanaam bis bi lu ci waaye def te yàlla rek a tax wallahi alazim balay diwén fi nga nekk di nga ko romb te it damay faral di wax njaboot gi na leen defal Seydina Aliou Seck amal yéene ji soo amee yéene ji bul xatal yéene ji ndax yéene su xatee yow mi doon yéene yaa ko xatal waaye yéene mu fu meem kon booy defal Seydina Aliou Seck da ngay yaatal yéene ji kon bis bi ñi ngi waat mbooleem njaboot gi ñi gën koo fonk te jiital ci xam-xam nag ndax bis bi xam-xam la làmboo ndax ki ñu koy defal xam-xam la làmboo mu doon boroom xam-xam boo xam ne ku ragal yàlla goo xam ne doy na sëkk rek ñu ne la Serigne Touba radiyallahu taala anhu moo ko wax ne ko aw wëliyu nga képp koo xam ne Serigne Touba saxal na sag wëliyu saxal sag wilaaya saxal sag baax keneen ku la keneen mën a seereel it ñun seereeg Serigne Touba gi moo gën a saf ci ñun xorom gën a saf ci ñun suukar moo gën a saf ci ñun lem kon bis la boo xam ne bu mat a fonk la maa ngi koy wax it ne képp koo xam ne woo nga nit ñi bañ ñëw na nga xam ne gani Seydina Aliou Seck lañ te ganu Seydina Aliou Seck mooy ganu yonent bi ganu suñu Tuubaa sunu borom bu ko defee kon ñi ngi woowaat yi ñi nga xam ne ñooy sunuy maas ñun ci nuñ ko mën a waxee ñi delloowaat bis bi fa ko mag ñi tegoon ak donte sax ñi ngi jéem delloowaat gi nag mooy ñun lépp luñ fi def rek buñ jëpp ne ñun ci sunu njàmbarteefuk bopp la mag ñi ñoo ko fi jëmbat suuxat ko fi ba màgg ñun ñi ñëw fekk fi meññim ne commencé witt di lekk rikk nañ rafetal wittin wa rafetal lekkin wa kon loolu it maa ngi ci woo di ci soññe ñëpp waaye daal di wax ne bis bi daal ci gàttal rek Sëñ Mouhamadou Lamine bis bu mat a fonk la bis la boo xam ne daal ñun amuñu bis boo xam ne faree na ko kaw ci ñun ginnaaw bu Serigne Touba jàllee ndax Serigne Touba moom mooy sun lépp yemaluwuñ ko ak dara ndax dénkoon nañu moom sëñ bi ne pépp fu ngeen toog ñiy waxtaane Serigne Touba di ko tudd di tudd ay nit ngir jubloo gam-gamle jog leen ngeen bàyyi ko fa dem bu leen déglu lu mu wax bu fekkee sàkku ngeen maa xencu sàkku ngeen di bëgg doon ay taalibe bokkoon na ci lim daan dénk njaboot giit ne lu leen fi waay mën a wan te du njàngaleem sëriñ bi du ruddi Serigne Touba bu ngeen ma gisatut wan leen loola gannaaw te bàyyi ko te jàpp lii leen sëriñ bi wan loolu bokkoon na ci lim dénkoon sax sëriñ ma julde caam kon beneen bi ci toppit mooy Seydina Aliou Seck ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem war nañ ko roy ci doon gi mu doon murid ndax murid la boo xam ne murid dun saadix la loolu moom gis naa mu bind ko sax moom saxalal ko boppam moom kon ñi ngi waat ñëpp ci ñi gën a fonk bis bi gën koo jàpp te yàlla tax xam ne nit li nga am boo ko fonkee sa njëriñ mi ngi ci te ku toll ni Seydina Aliou Seck soo ko fonkee yokkute gi yow ci yow lay tàmbalee dem ci sa njaboot dem ci sa njaboot ba sar ci say sët ndax moom lim doon yàlla moo ko def te noonu la gënalee yàlla it noonu la gënalee yàlla kon xam naa kàddu yi dañ koy daal di yemale foofu ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne lépp loo xam ne dafa néew te ànd ak barke moo gën lu bari lu ànd barke te it dañuy wax ne wax moom la ca néew te am njëriñ moo gën fuuf la ca bari te amul njariñ su amee njëriñ sax su yàggee wax ji mën naa ak yi waaye daal ñu ngi sant bu baax di xam ne daal ñun nag moom ñun nga xam ñun ñooy wax nii maanaam ku dul Seydina Aliou Seck daal gëmuñu ko moom lañ gëm moom lañ yaakaar moom lañ bëgg képp ku yàlla baaxal nag nangul nañ la sag baax bëgg nañ la lool nag waaye nag moom la ñu yàlla booleel ñu bëgg ko bëgg goo xam ne am na fu mu tàmbalee amu fu mu yem te bëgg googee nag njëriñ li gis nañ ko bu baax a baax tey rek maa ngi koy wax benn waaye bi mu ne naka màggal gi ma ne ko sant Seydina Aliou Seck mi nga xam ne moo nu goreel dimbali ñu lool nag kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal sunu borom yërëm ko tëbb ko ay leer ak i njëgale ko yërmande
tëbb ko mbooleem jullit ñépp al ahyaa minhum wal amwaat bi barakati Seydina Ali Seck radiyallahu taala anhu wa bi barakati cheikhihi cheikhul Abdul Xadim ridwanullahi taala alayhim ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu